alaykoum mbokk julit ñi assalamu alaykoum askan bi nek fi ci dundu jobass ak liko wër ci digelu serigne abdul aziz ci al amin bi nekkon khalifa general de tidiam di ñaan yalla yokk yermande ak ci confirmation ki di khalifa general de tidiam di serigne babakar si mansour ak ki teway ki di serigne sidi ahmed si ibnu serigne abdul aziz ci al amin Oustaz Market Yen nek religieux fi ci radio Jobas FM mo fasiyena mal nak juroomelu édition conférence annuelle gi nga xamanteni fasiyena ko amal samedi yamok ñaar fi fan ak juroom ci wéru janvier ci ko ngir am ci ay leral nak ñu déglu ki Oustaz Market Yen A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيغي نيو دي زيارة مبوكي جوباس ييب دي لين نيانال جامو دي لين ييغال ريك بيس بيغا خامتيني ني المرحوم سيرني عبد العزيز سي الأمين مو نيو تي جوخون ديغال تي موي بيس كونفرنس بو خامني دومم سيرني سيدي احمد سي الأمين مو نيو كاي ديفال ñu ngi koy def samedi le 25 janvier 2020 inshallah ci god di ci wo rek wa jobas wa ties ñep bayiwunu kenn ak kep ko xamanteni degg na ko rek di julit ñu ngi lay wo ci bis bobu di ñaan yalla yobbu ñu ci jamm ñu ngi ci wo suñu serigne suñu oustaz al imam mohammed taha dia ci tatem bambara bu ñu waxe imam mohammed taha da fa melni wataté ñepp duggu nañu ñuy woy tamit suñu wayjur serigne mustapha diop ci teubdal di ci boole di wo wa teubdal ñepp ak lako wër ñuy woy tamit suñu serigne suñu njit moy serigne mansour tine serigne mansour tine buñ ko waxé bo waxé serigne abdoullah aziz rek tuddu nga ko ndax leppam la won muqaddamam la won kon nak ñu ngi wo serigne bi ak mbolem jabotam ci bisu jobas bobu nga xamanteni ak bisu senegal serigne abdourazis mo ci joxe won digal kon ñuy woyé tamit suñu wëllere imam mansour wad ci wadde imam mansour wad buñ ko waxé sa xel dina dem ci borom daara ji moy serigne abdou nu tut serigne mansour borom daara ji kon muqaddamam la ñu koy wo di woyé tamit suñu mag di magu radio bi moy imam morgnas ñu koy wo ci bis bobu di wo imam jibril puy ñu koy wo di woy tamit suñu imam di imam ngot imam umar khulle ak ñi nga xamanteni ñoo dekkel ngot ñepp bayiwu ñu kenn kon ñuy woy tamit ki nga xamanteni moy imam ibrahima diop nga xamanteni mo ngi dekk ci keur amadou khudja keur amadou joxu waaw keur amadou joxu ñu koy wo di woy tamit wa dekk yépp ñu ko dalé ko ñu leen di wo noto kër mori kër majama wadde kër sadaro kees wa kees ñepp ak raison bi ta sé jamm gën taten ñu wo wa taten wa kër dambor ñu ngi leen di wo kër mamo anen joxal bojen ngombel nafa kër daoud sissé ngolaat ñu ngi leen di wo di woy tamit wa xabbaan ñepp rawatina wa ndia babaax ñu ngi leen di woy tamit wa jungaan jungaan suñu dëkk la ndax fa la directeur radio bi suñu xarit imam dawaka seen dëkk di wo wa pelew di wo wa mbomoy bayyi wuñu fi kenn ñu ngi woy tamit wa jaspalam sama wëlëre yoy wa kisan ñu ngi leen di wo berbira ñu ngi leen di wo ak dëkk yu ko wër yëpp kër ibrafal ak kër madaro kon nak budé ci walu autorité yi ñu ngi jital ci woté bi monsieur le ministre Aline Sarr nek maire Noto Jobas ñu koy wo di wo tamit monsieur le préfet Jean-Baptiste Gomak Sen ñu koy wo ci bis bi di wo tamit monsieur le commandant moy Alhaji Rasil Gueye bayyi wuñu kenn bis la bokk ñu wo tamit maire Tassé moy monsieur le maire Mamadou Thiaw di woy tamit suñu nijaay di mag ci ñun
moy imam Iliman Sen mom mi nga xamné conseiller le ca maire Tasset ñu koy wo bu momi tamit de wo wa Tasset ñepp jobass ñepp dal bayiwu ñu kenn su ko defé comme bis bi ni muy teudde rek imam Babacar moy dañuy yendu ci buñu yendu ci inshallah liko dalé 13h30 ba 14h30 dinañu joxe xéewal yi bu nit ñi añé ba paré noppalu tuuti buñu démé ba julli takusan nak ci la programme bi commencé ci la sérigne bi ñew Serigne Sidi Ahmed Sy Al-Amin dadi def conférence bi mo ngoy def ci at-tarbiyatu ar-ruhiyya fi itar tariqati at-tijaniyya manam yaru bakken yaru jëm bi nga xamanteni mo nek ci bir tariqati at-tijani kon nak julit ñepp ñu ngi len ci wo baye ñu kenn imam Babacar ñu ñaan yalla rek lepp ñu fekke ko jamm waye tamit ñuy soñi tamit wa got niñ ko defé won rek yaatal bëre bi ngir gan yi nga xamanteni ño fi ñew waye ñu ngi wo comité d'organisation bi nga xamné kiko jité moy monsieur Cheikh Gueye di suñu jarbat ak tamit monsieur Sek muy Moussa Sek di suñu cousin ñu ngi len di wax tamit nañ ko défé won rek bu yokul bu mu wañé ko képp kuy julli rek oustaz Diène mu ngi len di wo fofu di ñaan yalla yalla ñu yalla may jamm may tal may fekke lepp jaar ci jamm imam Babacar loolu mo nekkon wote jeureu jeuf oustaz Diène di fatli mbokk yi rawatina dwa jetaayu alquran soppey alquran japp len bes bi samedi yamok ñaar ci fan ak jiroom ci wéru janvier ci akum 2020 ci le oustaz Diène fasiyene and ak communauté musulmane bu Diobas amal nak li di 5e édition conférence annuelle bi nga xamantene ki di Serigne Sidi Ahmed Sy Ibn Serigne Abdul Aziz Sy Al-Amin mo koy taxaway fi ci gor di ñaan rek ku fa tew yalla yalla fajj sa jo di len gërëm len sant jangé ci